leen man lu am importance ci man danaa koy wax souvent d'ailleurs sama naataango politique ne leen man sama baay bi muy génn àddina 1 mois avant daf ma fekk lycée Louis le Grand lu ma wax lu ma dénk nee na yéen barew leen chinois yi ñoo leen dëpp kon yenn xeex yi jaru ko mun ngeen bañ a juboo àdduna noonu lay demee mais yenn xeex yi jaru ko loolu lay wax ñëpp yenn xeex yi jaru ko gàcc rek moo la ci fekk tôt ou tard donc soxna si vraiment ñu ngi lay ziar bu baax a baax ndokkeel ci weeru koor yi ñu ñaan yàlla may la wér ak wérle yàlla may la xol bu sedd ak xel bu dal am nga ndam ndax wane nga naka nañu war a mel su la tiis dale su la nattu dale dal ak tey ñaanal sa doom teg yëpp ci loxo yàlla lu ci war nag ñu def ko man daal je suis très content loolu mooy laa fi ñëwoon wax si yàlla day defal na ma man tamit parce que mu commencé Fatick terminé Ziguinchor tey mu fekk Diomaye ak Ousmane Sonko ñu libéré leen man kontaan naa ci lool alhamdulilahi rabbil alamin parce que évidemment ñu dañ ci ñaan tamit loolu laa bëggoon a wax rek di nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp voilà di wax ne évidemment ñu ñoo bokk Ziguinchor ñoo bokk Casamance loolu la yàlla dogal loolu daal moo doon kàddu gi ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax ci barke moom sam ci barke weer ko loolu moo nekkoon ay kàddu ñu tàllal la loxo rek nga ñaanal asalaamaaleykum sa maam nee na mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen dalal ndax gan bu agsee da nga koy dalal nee na di bég nag ci yéen di ci jiital alaaji Mamadou Lamine Diallo yàgg naa koo xam 2017 bi sama doom gaañoo nee na toog naa man lépp 1 heure de temps di ma dalal di waxtaan ak man di ma naap bu loolu passé nee na président Ousmane Sonko waxtaan naa ak moom ba tey mun ma président Mamadou Lamine Diallo c'est un frère nee na loolu moom waxtaan na ko ak man ba tey nee na moo tax noonu daal laa ko mën a jàppee doom laa koy jàppee comme ni ma jàppee président Ousmane Sonko mag laa koy jàppee mu nekk magu xale yi comme nu président Ousmane Sonko nekkee seen mag nee na politique nag du dara ku nekk rek la nga xalaat na nga yore réew mi nee na xëy na benn point de départ benn point d'arrivée moo am muy génn réew mi ci guuta gi mu nekk waaye nee na ku ci nekk am nga yoon woy jaar defe ni boobu moo gën a baax bi ci des ñu ngi ñaan yàlla yàlla nañu yàlla teg ci yoon bi gën a baax ba Sénégal nekk ci fi mu war a nekk loolu la ñuy ñaan yàlla nee na président moom Lamine Diallo moom maa ngi koy gërëm di ko sant tànk yi mu waaxu ñëw fii ba fii ci kër gi yàlla na ko yàlla fay li mu bëggin moo ko xam yàlla na ko yàlla defal yàlla na leen yàlla suturaal waaxu bi ngeen waaxu baag si fii yàlla na leen yàlla sàmm ba ngeen delluwaat ci jàmm ak salaam ci seenu njaboot loolu rek laa amoon ci lu may wax di kontaan bu baax jërëjëf Ngom kon ñu tàllal loxo yi rek sama maam ñaan amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin